amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. balaa yàgg rek taw bi maa ngi koy séen nii kon baykat yi sama mbokki baykat yi nan taaxeerlu bu baax taw bi maa ngi koy séen incha allah taala ndax mu baree bari dina ñëw ci kàttanu yàlla ak baaxam jërëjëf sëñ Cheikhouna maa ngi am mbégte ak kontaante bu baax. barkeb Serigne Touba mi nga xam ne moom laa yaakaar adduna ak àllaaxira saay maam toppoon ko sama ñaari maam yëpp ci wàllu waajur bu jigéen ak wàllu waajur bu góor ba laq ngërëmam nit mësul ñëw ci man taajum saafarawul ñeme naa yëkkati saab loxo ne képp koo xam ne mas naa ñëw ci man soxla sam bëgg ak la ko indi ci man saafarawu na man naa nag nga ñëw dégganteeg man ñu ñàkk déggoo ci ay kàddu nga dem waaye képp koo xam ne naa jëflante naa ak moom ci wàllu ñaan moo xam ma rëdd saa xalima wala ma tàllal saay loxo ñaan saa borom aajo jooja day saafarawu insha allahu taala seet nag bokk na ci loo xam ne dama koo man loolu man bu ma la seetalee li nekk ci sa kanam li ngay weesu ak li ngay bëgg a dund lépp laa lay wax insha allahu taala maanaam li ngay def nii sëñ Cheikhouna ñëw gi ngay ñëw ci man di may jël nii daa am solo loolu ndax bëri na aajo yi doomu aadama yoo xam ne maa ngi ko ciy faj yàlla xam na ne barki démb rek ci émission bi nga fi mujjee am na ñu ma seetal ñoo xam ne dañ ne ma sëñ bi li nga wax nii yëpp dëgg la daa mel ne da ngaa dëkk ak ñun xam ñu daal li nga ñuy wax ni yëpp dëgg la moom seet moom wax dëgg yàlla man naa ne fii ci réew mi daal bokk naa ci ñi ci teg loxo man ko lool sax